والأمل جوراني لخير الدارين يجلب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki déglukat yi noo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo jant bi ci Touba lëkkaloo ak cañeeram ci Ndakaaru di jiital ci nuyoo bi sunu sang Seydul Muxtaar di ko nuyu te di ko siyaare te di ko ñaanal gudd fan ak wér. macha allah sunu yeneen sang yi ci des it noo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ku ci ne nuyoo bu yelloo ak jëmmam di ñaan ci yàlla mu tëbb leen ci leeru mag ñi. seen émission al ilm wal amal moo dellu si ak yéen ci seen rajo jant bi lëkkaloo ak ceeñeeram ca Ndakaaru ci xarala gi ni ngeen ko miine sëriñ Alhaaji Siise moo fi féete ci wàllu xarala gi ci wàllu microphone bi seen mbokk sëriñ Mbàkke Muhammad Dem ñu dellu si ak yéen di baamtu tey tënk jotaay bi nga xam ne mujjoon nañu ko fay def muy jotaay bu jëm ci waxtu yu julli juróom xam naa ne julli juróom mooy julli farata yi mooy suba ak tusbaar ak tàkkusaan ak timis ak gee waxtu yooyu waxtu wu nekk am na waxtu wu ñu taamu ak waxtu ku am ngànt waxtu wi ñu taamu njaal benn nga moo ca gën waxtu wi ñu taamu ku ci am ngànt bu jeexee am na weneen waxtu wuñ ca teg woo xam ne waxtu borom ngànt laa ko tudde waaye bu waxtu woowa jeexee muy waxtu wi ñu taamu ak waxtu borom ngànt julli googu nag li des sa giirug dund rek saa soo ko bëggee fay nga fay ko saa soo ko mënee fay nga fay ko ngànt la taxoon mënoo ko julli ci ñaari waxtu yooyu saa su jeexee fay ga day daal di jàmp waaye ngànt la jàppoon feek jeexagut bu dee ngànt lu sori nangu moo tax sax ñuy wax waxtu yooyu nga xam ne mooy ñaari waxtu yooyu wañu taamu ak waxtu borom ngànt yépp mi ngi ci sharia islamiya waaye waxtu wañu taamu moom la Seydina Jibril wàccoon ci ndigalul boroomam di ko jàngal Seydina Muhammad salawaatullahi wasalaamu alayhi. boroom xam-xam yi nag ñoom ñoo ci teg waxtu woo xam ne ku am ngànt ci waxtu yooyu ñu taamu bu ngànt la jeexee mën nga ko caa julli te doo am benn bàkkaar ndax ngànt la waaye ñaari waxtu yooyu bu jeexee ni ma ko waxe adaa u foofu la yem li ñuy wax jooxe ci wolof jooxe mooy jooxe jaamu yàlla gi mooy def ko ca waxtoom bokkut ak nga fay ko adaa u ak xadaa u moo am kon ci jaamu yàlla goo gis weeru koor adaa u ko mooy nga joxe ko ci biir weer wi waaye boo amee ngànt lu tax nga am ci ay fan bu ngànt la jeexee la ca des la ngay def fan yooyu te weer wi jàll bu nopp moo tudd fay bor li ñuy fayee borub nit noonu la ñuy fayee borub yàlla borub jaamu yàlla yonent bi sax neewoon na borub yàlla moo gën a mat a fay ci borub nit wuuteeg ñi naan yàlla du ma fayanteeg moom bor kon loolu wax ju yàqu la waxtu yi nga xam ne nag Seydina Jibril moo ko jàngal
sayyiduna muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi waxtu yooyu Seydina Jibril wàcc na diiru fukki yoon ci ñaari fan diiru 48 heures wàcc na ci fukki yoon wu njëkk wa ba muy wàcc tusbaar la ko doon jiite si ma nga wàcc ba jant ba jengar bi ko jant bi bu ñu yeewoo suba heure bii ma nga ca sunu penku waaye day ñëw day yéeg ba na muy yeggee ci digg asamaan sa maanaam ci digg bopp ya bu la neexee ci digg asamaan sa waaye ci digg bopp ya ndax bu tolloo ci digg asamaan sa lay tolloog digg bopp yi jamono jooju boo bëggee xool jant bi su fekkee mënees na koo xool da ngay téen nàng doog koo gis bu fekkee mënees na koo xool ndax jamono jooju du neex a xool bu nekkee ci digg bi nag nekk ci digg jant bi nekk ci digg bopp yi bu tàmbalee wàcc rek loolu la ñuy wax jengar bi ku ker gi maanaam keru jant bi moom ma nga fam nekkoon di dox di àndu na ko yàlla digale waaye kerug nit ki wala kerug jëmm ji nga xam ne ba jant bi doog a xëy ma nga xëy ca penku looloo tax ñu tudde ko penkateel jant penku sunu penku ak sunu sow fa jant yi sowe foofu rek la wolof jëlee tur yooyu bu ñu xëyee jant bi ña ngi koy séen ca penkate la ca sunu wàllu penku ndax foofu ci ñun la tudd penku waaye boo demee feneen tudd fa penku ci wàllu xibla noonu la tur wi di am na leen waaye bu fekkee fépp moom penku foofu la jant di xëyee jamono jooju ker gi day gudd lool ci sow waaye lu jant bi gën a yéeg ker gi day gën di jege jëmmam day gën di gàtt bu demee ba ne ci digg asamaan si ker gi day ne ci biir jëmm ji bu fekkee jant bi mi ngi ci biir xaal mi ngi ci digg xaal bi waaye jant bi su jàngee ndeyjoor ñu di ko wax ci wala waaw su waawee ndeyjoor dana am tuuti ker ca càmmooñ jëmm ja waaye su waawee càmmooñ jëmm ja dana am tuuti ker ca ndeyjoor muy jamono ji muy jàngar bi ko waaye jàngar bi ko daal foofu la Seydina Jibril ñëwale woon Seydina Muhammad ne ko jógal julli ko mu jóg mu jiite ko ñeenti rakk daal di dem ba tey ñu ngi ci waxtu yi mu ko ñëwale woon ci juróomi yoon ci bis bu njëkk bi yoon wu njëkk yi ma nga ñëw ba jant ba ker ngay jàngar bi ko waaye yoon wu ñaareel wa nga xam ne tàkkusaan la ko doon jiite si ma nga ñëw ba jëmm ja amee ker gu tolloog moom jiite ko ñeenti rakk daal di dem ñëw na tusubaar ba jant bay jàngar bi ko ba ker gay jàngar bi ko bokk jant bay jàngar bi ko wax ju yàqu la ker gi moo jàngar bi ko waaye ñëw na tàkkusaan ba jëmm ji amee ker gu tolloog moom ci bis bu njëkk bi maa ngi ci bis bu njëkk bi waaye timis ma ngi ko ñëwale ba jant soyee jant so mooy jant bi nëbbutu na gis nga ko muy dem di dugg ba jeex tàkk nga xam ne gisatoo dara luy nuroog moom boo foofu loolu mooy jant bi sona so mooy fàddu so mooy disparaître so mooy nëbbutu foofu la ko ñëwale woon ca bis bu njëkk ne ko jógal julli ko mu jóg mu jiite ko ñetti rakk muy timis waaye ba mu demee tuuti jant bi buy doog a so day am ay jeexitul coteel jant bi day am ca fa jant ba dugge muy lu mel ni poudre bu xonq buñ fa suy poudre boobu ba mu demee ba lëndëm gi ñëw ba far ko maanaam jant ba sori na léegi puudaram maanaam ceeñeeram yi jàll na mënatuñ koo gis foofa la ñëwoon ca bis bu njëkk ba ne ko jógal julli ko mu jóg mu jiite ko ñeenti rakkay gee ñëw na tisbaar ñëw na tàkkusaan ñëw na timis ñëw na gee ci bis bu njëkk bi jullik suba ma ngi ko ñëwal ba fajar xare ba fajar xare foofu it danañuy wax ne fajar am na fajar gu dëggu ak fajar guy naxe mooy fajar gu teel gi fajar gu dëggu nag mooy fa mu ko ñëwale woon ne ko jógal julli ko mu jóg mu jiite ko
ñaari rakk muy suba ñëwal na ko juróomi yoon yooyu waxtu wu nekk fa mu ko ñëwale xadis boobu ku ñuy wax Jaabir ibn Abdullah benn saxaabi yi moom moo ko nettalee noonu moom la ci ñi jox jolante ay xadis moom lañ ci tudd juróomi yoon yu njëkk yi mat na kon waxtu wu nekk ñëw na ko jiite ko ba mu jeex waaye ba waxtu tusubaar jotee maanaam ba fa mu ñëwale woon démb jotee yonente bi gisu ko mu toog di ko xaar manoon naa jóg julli waaye fekk na yàlla noonu la ko bëggee mu toog di xaar ba foom ko ñëwale woon tàkkusaan boo fàttali ko bis bu njëkk bi mi ngi ñëwale woon tusbaar ba jant ba kerug jëmm ja jengar bi ko waaye tàkkusaan ma ngi ko ñëwale ba jëmm ji amee ker gu tolloog moom foofu mu ko ñëwale woon tàkkusaani démb fa la ko ñëwale tusbaar yi tey tusbaar bis bu ñaareel bi boobu tusbaar mel na ni wuute na lool ak tusbaar yi démb ja waaye tàkkusaani bis bu ñaareel bi ma ngi ko ñëwal bi ker gi doublé jëmm ji foofu la ko ñëwale tàkkusaan gis nga tàkkusaani démb ak tàkkusaani tey ni mu wutee moom itam ak tusbaar yi démb ak tusbaar yi tey tusbaar yi démb ba jant ba ker gi jengar bi ko tusbaar yi tey ba ker gi ba jëmm ji amee ker gu tolloog moom tàkkusaani démb ba jëmm ji amee ker gu tolloog moom tàkkusaani tey ba jëmm ji amee ker gu ko ñaar ca waaye timis bu ñaareel bi ma ngi ko ñëwale fa mu ko ñëwale woon démb kon timis moom bu jant sooyee rek jot na waxoon naa ne jant bu soo mooy jant bu nëbbutu jant bu làqutu jant buy rocciku di rocciku ba ne mes ba ne meng séenatoo ca dara mu des kon gee moo des tey gee yi démb mi ngi ko ñëwale woon bi poudre bu xonq bi ko lëndëm gi mëddee ba nga xam ne poudre boobuy jóge ci jeexitul coteel jant bi poudre ba jeex na tàkk ba mu lëndëm foofu la ko ñëwale woon gee yi démb waaye gee yi tey ndax foofu la koy ñëwale déedéet gee yi bis mu ñaareel ba mu koy ñëwal dem na ba guddi gi di bëgg a xaaj wala mu xaaj sulusul layli aw nisfuhu ba guddi gi di bëgg a xaaj wala mu xaaj mu doog a ñëw ne ko jógal julli ko mu jóg mu jiite ko ñeenti rakk gis nga tusbaar yi démb ak tusbaar yi tey géey bis bu njëkk bi asafra tàkkusaani bis bu njëkk bi ak tàkkusaani bis bu ñaareel bi ak géey bis bu njëkk bi ak géey bis bu ñaareel bi lu ci nekk bokkuñu benn waxtu rek la ko ñëwale muy ca wenn waxtu wa ca jenn jamono ja muy timis waaye tusbaari démb wuute na lool ak tusbaari bis bu njëkk wuute na ak tusbaari bis bu ñaareel bi tàkkusaan sayit wuute na ak tàkkusaan bis bu ñaareel bi géega it rawante na lool ak géeyi bis bu ñaareel bi waaye suba démb ma ngi ko ñëwale woon ba fajar feqee feq gu dëggu wala ba fajar xare xar gu dëggu waaye suba yi bis bu ñaareel bi ma ngi ko ñëwal ba jamono ji leeree ba loo seen xàmmee ko ba jamono ji leeree naññ ba nit koo seen bu dee koo xam nga xam ne kee diwa bu fekkee du koo xam da nga xam celam sol góor la wala jigéen la te doo yegg ca moom ndax leer na naññ say gët dara muratu ko xanaa lu sori ba àgg ci lool waaye jant fenkagul de day leer naññ ba leer foofu la ko ñëwal ci bis bu ñaareel bi ne ko jógal nga julli ko mu jóg mu jiite ko ñaari rakkay suba nooni la yàlla dogal ñu war a jullee noonu ci juróomi julli yi wala ci julli yi juróom ci julli yi faratay bi mu ñëwee nag ci
subay bis bu ñaareel bi jant bi jamono ji leeree naññ baloo seen xàmmee ko mu jiite ko ba noppi ne ko nag maa bayna haadayni al waqtayni waqtun julli gu nekk fan ko jullee woon démb fa la muxtaar ma tàmbalee waaye fan ko jullee woon tey fa la muxtaar ma yem lii manes na ko wax nit te doo ko tuddal benn baatu arab doo ko ne yàlla nee na doo ko ne yonente bi nee na da nga koy jàngal rek waxtu julli ba mu xam ko ba mu man koo ba man koo poose ci boppam nga xam ne fu jant am dana mën a xam kañ la ker gi jengar bi ko mën naa nekk keru jëmmam moom jërul sax ngay wut dara di ko samp même boo doon tukki digg bëccëg nga xam fu tusbaar ji toll boo wàccee la nga war rek boo maasalee fenn ba maasaloo nga taxaw fa rek da nga daal di xam ba xam tusbaar jot na wala jotut moo xam jant bi daa toll ci weer yi jant bi jaar ci digg xàll wi wala dafa bokk ci weer yi jant bi di jaar ci wàllug ndeyjo wala wàllug càmmoñ di jeng maanaam di waaw bu mu ci mën di doon da nga xam bu jengar bi ko waxoon naa ne foofu ci maanaam ci jengar bi ko jant bi boroom xam-xam yi yàlla na nu leen yàlla fayal natt nañ topp nañ ker yi topp nañ zawaal yi ndax digg bëccëg bu ne natt nañ ko ba xam jamono ji jant bi di jaar ci digg xàll wi ak jamono ji jant bi di waawe genn wet wutal nañ ko ay xayma yooyu ci ndëgguy doomu aadama lañ koy natte ndax des na rek ma leeral ne doomu aadama bu nekk sëñ Alaaji ab taxawaayam mooy juróom-ñaari ndëggoom mooy taxawaayam nit ku nekk boo rëddoon fenn aw rëdd di wàññi say ndëggu benn ñaar ñett ñeent di rëdd ba mat juróom-ñaari ndëggu nga tëdd foofu teg sa ndëgguy tànk ca benn rëdd ba beneen rëdd bi sa bopp dana ci yegsi maanaam ku ne moo xam dafa am taxawaay wala dafa gàtt ku nekk sa jëmm sab njoolaay mooy sa juróom-ñaari ndëggu moo tax ndëggu di lu am solo ci maanaam ci nattukaay yu yàgg ya ki nga xam ne mi ngi tukki ci àll bëgg naa julli tusbaar te nekkul fu ñuy nodde wala gisul kenn ku muy laaj wala yorul busol wala yorul lenn lu muy mën a ndax busol sax ci wàllu xibla la waaye maa ngi ci waxtu yi yorul lenn lu koy xamal ne jot na booba la xam-xam yii di jëriñ na daal di wàcc rek fexe ba taxaw foo xam ne tolloo na bu ko mënee maasale ba mu gën a maasaloo moo gën mu taxaw dana daal di xam fu bëccëg bi toll ci ak keram moom bu fekkee ci jamono yi jant bi di jaare ci digg bi la digg xàll wi bu tolloo ci digg asamaan si tiim bopp yi bu boobaa jëmm ji du am ker ndax keram day dugg ci biiram bu tàmbalee génn dara rek bu ker ga tàmbalee génn dara rek xamal na jant ba ma ngay wàcc bopp ya ma ngay jóge ci digg asamaan sa waaye ker ga it ma ngay wëlbatiku ma ngay jóge wat gam xëye woon di jëm fa muy gontu jëm moom itam nam doon wàññeekoo ci guddaay ci suba noonu lay guddaay bi yokk ci ngoon ba ker jant bi di nëbbu borom xam-xam yi nee nañ ker gi nga xam ne mooy am ci jëmm ji ci jamono yi jant bi di waaw nee nañ bu dee weeru njëkk wi ñoom nag seeni weer mooy weeri biir yi xam-xam yi ña ngay dëppale seenum natt ci weer yi nga xam ne nee nañ moo dëppook doxinu jant bi muy weeri biir yi rawante na ak weeri tubaab yi fukki fan ak ñett toujours la 14 fukkeel bi fan ak ñeent mooy nekk bis bi njëkk ci weeru biir la 14 toujours mooy nekk le premier ci weeru biir maanaam le 14 janvier mooy nekk bis bi njëkk ci weer wi ñuy wax yanaayer boobu bu jant bi jengar beku
dana fekk jant bi di waaw waaye jëmm ji dana am ñeenti ndëggu ci keram dana am ñeenti ndëggu ci jamonoy maanaam zawal bi natt yi it nekk na natt yoo xam ne nekkul ci alxuraan yonent bi jàngalewu ko maanaam ab scientifique ab boroom xam-xam ab seetlukat moo koy natt di ko bind kon mën naa soppeeku te day soppeeku sax téere yu yàgg yañ doon jàng natt yañ ca gisoon lim yañ ca gisoon boo ko xooloon fi mu ne dana soppiku loolu moo tax li ma waxoon ne faw rek xam-xam benn wuruñu ko bàyyi yépp lañu war di toppatoo ndax natt yi natt yu am solo la ci waxtu julli yi te bu fekkee dañoo bëgg a yem rek ci natt yu yàgg ya danañ dem bay julli waxtu woo xam ne jotut wala mu dugg lu bari la ko waral mooy togg ñàkk mën a toggoo coonab yi nga fi fekkoon te muy yu ñu war a yeesalaat nga bàyyi ko na meloon di ko jëfandikoo loolu moo tax ci biir xam-xam amut lu ñu fi war a bàyyi di ko barkeeloo lépp dañoo war di ci dugalaat loxo di ci dugalaat xam-xam di ci jëfandikoo waat xam-xam lañ ca war a yeesal ñu yeesal ko la ca dem bañ war koo bàyyi ñu ba ko xam-xam loolu la laaj kon yanaayaat bi nga xam ne mi ngi tàmbalee ci fukkeel fan beeg ñeent ci weeru janvier tey weeru biir wi takk bii may xool xarfu daal lañ jox weeru yanaayar daal mooy aba jadda ñeenti ndëgg kon lay am waaye weeroo ca topp février moom itam ma ngay dugg le 14 février wax naa ne weeru biir toujours ma ngay tàmbali bu weeru tubaab amee fukki fan ak ñett ba ca suba sa la weeru biir di tàmbali première weer wi njëkk ci yanaayar mooy le 14 janvier weer wa ca topp di février mooy le 14 février noonu boo ko toppee ba weer yi jeex daal di ngay mën a xam kon weeru biir fu muy toll jamono ju ne boo xamee weeru tubaab fu mu toll rek daal di jàppal ne weeru biir weeru tubaab dana ko roy fukki fan ak ñett nee naa weeru yanaayar daal la am bu jant bi jeng ba ko ñeenti ndëggu la ker ga di am février bu jant bi jeng ba ko ma ngay am jiim ñetti ndëggu maaris bu jeng ba ko ma ngay am alif benn ndëggu waaye juróomi weer yi topp ci yanaayar février maaris muy ibril maayu yuuniyu yuuliyu uxsut juróomi weer yi mooy juróomi weer yi nga xam ne jant bi day jaar ci biir ci digg xàll wi nga xam ne bu tolloo ci digg asamaan si tiim bopp yi jëmm ji du am ker ndax kerem day dugg ci biir jëmm ji loolu moo tax boroom xam-xam yi tënke ko noonu yi wax naa ne liggéey la buy jar di dugalaat ay yoxo buy jar di yeesalaat boo ko bàyyee nii rek da nga dem ba ker gi yokk wala mu wàññeeku yow nga jàpp ca la nga jàppoon te lii nee naa du alxuraan du hadis ab gëstukat ab boroom xam-xam bu farlu rek moo ko indi naka noonu la ñu war a wéyee fekk ku bëgg julli waxtu mi ngi ne ci jamono war nay xoolaat yii di ko yeesalaat boroom xam-xam bii nee na daj un wa xamsatun bila aqdaam juróom-ñetti weer daal di jàll moo tax mu tekke ne wa baadahu ajdahu fi inqisaami ajdahu mooy alif bu juróomi weer yi jàllee yi nga xam ne du am ndëggu ma nga yem ca uxsut juróomi weer mooy septembre octobre novembre dajjunbar maanaam ñeenti weer la ñeenti weer yi nga xam ne mooy mujj nga xam ne moom itam day am bu njëkk ba di am alif muy benn ndëggu bu ñaareel ba di am jiim ñetti ndëggu bu ñetteel ba di am daal ñeenti ndëggu bu ñeenteel ba te mujj ba muy dajjun mbar moom dana am xarfu juróomi ndëggu kon takk bi boo ko xasee jàpp ba noppi di farlu ba di natt sa ker da nga daal di mën a nekk jullit boo xam ne dana mën a julli fu mu toll julli yi am bëccëg muy tusbaar ak tàkkusaan ca waxtu wa ko Seydina Jibril jiite woon Seydina Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi
ndax boo xasee xam ndëggu yi ñuy dolli juróom-ñaari weer yi nga xam ne mooy am ndëggu boo ko xamee weer wu ci ne ndëggu ban lay am ak juróomi weer yi nga xam ne du am ndëggu boo leen xasee xam da nga daal di mën a xam weer wu ne ci weer yi kañ la ko ñëwale woon ca jullik tusbaar ga gu njëkk ga ak gu mujj ga jullik tàkkusaan bis bu njëkk ba ak bis bu mujj ba kon da nga am lu jafe muy di julli say julli ca waxtu wa ko Seyduna Jibril jiite woon Seyduna Muhammad salawaatullaahi wa salaamu alayhi te lii rek moo la ko mën a may waaye boo dee sukkandiku ci kayit yoo xamul fu mu jóge ak ku ko liggéey boo ci dee sukkandiku comme jumaa yu bari jàkka yu bari ndakaaru surtout ndakaaru da nga fay xaaj na sax bu dee beneen dëkk comme Touba gi mën nañ ne diwa koy defar xam nañ ko wala mënees na koo xam waaye bu dee ndakaar dënk ko dul xam am na ca kayit yoo xam ne kala koy jox météo lay liggéeyee nga xam ne mën na koo tiiree ci information yi nekk ci internet bi te yooyu it yañ ca def mu valable ñu mën caa julli faaw jullit bi dana ko jël dëppale ko ak gox bi mu nekk ndax yee ca valable wala yee ca valable rabitul alam islami yi moo ko def muy ligue mondiale islamique yooyu valable na pour fépp ndax gëstu bañ ca def moo ko taxa mën a nekk lu valable ndax fu ne ci gox yi am nañ fa ku ñu wóolu koo xam ne xam nañ xam-xamam mu xayma barab yooya ba ñu dëppale ko ak gëstu bi ndax foo mën a ne nag mën ngaa boo xamee hadis bi xam tuuti ci xam-xam yii may wax da nga daal di mën a génne julli barab booba dootoo ci soxla kenn bu ko defee waxtu yooyu nekkoon na loo xam ne lu am solo la loolu mooy juróomi waxtu yi nga xam ne moom la Seydina Jibril jiite woon Seydina Muhammad ci fukki fan ci fukki yoon yi di diirub ñaari fan muy waxtu wi ñuy wax al waxtul ixtiyaar yi waaye boroom xam-xam yi nee naa wut nañ ay waxtu yoo xam ne waxtu yi ku am ngànt laa koy tudde bu dee tusbaar ma ngi ko ñëwaleen bis bu njëkk ba ker gi jàngar bi ko bis bu ñaareel ba ker gi ba jëmm ji amee ker gu tolloog moom foofu la muxtaaram yam waaye ba muxtaaram jeexee muy waxtu wañ gën a taamu waxtu borom ngànt da cay topp nag tusbaar kon mi ngi daruuri yoom muy waxtu wiñ dogal borom ngànt ma nga tàmbalee fa jëmm ju nekk amee ker gu tolloog moom ànd ak muxtaaru ban waxtu muxtaarum takkusaan ñuy dem ñoom ñaar muxtaarum takkusaan ma ngay jeexe fan fam ko jiite woon ca bis bu mujj ba muy bi jëmm ji amee ker gu tolloog moom ñaari yoon maanaam bi ker gi doublé jëmm ji foofu la ko ñëwal bis bu ñaareel bi muxtaarum takkusaan day jeex ànd ak daruri yu tusbaar daruri yu takkusaan dugg ñu ànd yi dem ilal isfiraar maanaam ba waxtu wa jant bi di gele foofu danaa ci ñëw jant bu gel mooy naaj wi wàcc na wàññeeku na weexaay ba léegi xaw naa soppiku ba weexatut dafa jëm ci xaw a mboq xaw a soon ndax naaj wi léegi amatul jenn doole ji foofu nag la seeni daruur yu di jeexe ñoom ñaar foofu la daruur yu di jeexe nga xam ne ker gi day sedd boobu lañ naan ker gi sedd na léeg-léeg nga bëgg a jóg ñun mënoo xaar ba ker gi sedd maanaam ker gi sedd mooy naaj wi weexaay bi day dem même bu naaj wi amee du tàng boobu la daruur yi waxtu borom ngànt di jeex ci tàkkusaan ak bu tusbaar ñoom kon ñoom ñaar seen ñaari waxtu foofu la yem seeni waxtu yi nga xam ne manees na leen a ci ku ko bëgg a joxe ci benn ci ñaar yi nga koy julli foofu la seen waxtu yem foofu la yem
timis daal di ñëw timis muxtaar ma neewoon naa Seydina Jibril wenn waxtu la ñëw la yonent bi ñaari fan yëpp ne ko jógal julli ko mu jóg mu jiite ko ñett muy ba jant ba sooyee muxtaaram nee nañ ma ngi yem ci diggante bu ñu mën a waaje julli ci ñetti rakk kon ki nga xam ne toog na bañ nodd mu doog a tàmbale waaj dañuy mën nañoo wax ne ay rakkaam yu mujj dana génn muxtaaram timis gannaaw bu timis bu jant bi nëbboo rek timis jot waxtu wa yonent bi jullee woon mook Seydina Jibril jot kon jot na fépp fu loolu am rek timis jot na ci ñoom waaye ki bëgg ñetti rakkam yépp dugg ci muxtaarum timis mooy ki nga xam ne bi looluy jot fekk na ko mu mën a taxawal daal di tàmbali julli ñetti rakkam dana dugg ci muxtaar mi waaye bu fekkee nodd nañ ba noppi nga doog a jóg di waaj te ñu ne bu jant bi xasee so muxtaarum timis mooy diggante boo mën a waaje julli ñetti rakka kon yow mi nga xam ne dafa jot nga doog a tàmbali waaj bu sam waaj yeexee wala say matukaay manqué wala mu yeexe yemb man nga sa waxtu mën naa say rakk am na mën na caa am yu génn ca waxtu wa kon loolu moo tax boroom xam-xam yi ne timis dañ koy waajal bala moo jot timis bala moo jot da nga koy waajal ba mu jekk sol la ngay jullee jël sa socc toog di xaar bu ñu noddee rek nga daal di jongur nga daal di taxaw bu nodd gi daanoo rek ñu daal di liqaam daal di julli bu ko defee ñetti rakk yëpp dana dugg ci muxtaar mi ñetti rakk yi dana dëppoo ak ñetti rakka ya Seydina Jibril jiite woon Seydina Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi ma ngi ko ñëwale woon gee waaye waxtu wu muxtaaram jàll daruuru yom da cay topp kon foofu muxtaar timis jeexe muy diggante buñ mën a waaje julli ñetti rakk foofu la daruuru yu timis dugge daruuru yu mooy waxtu ku am ngànt moom di daw di dem gee bu njëkk ba ma nga duggoon ma ngi ko julli woon ba lëndëm nga duggee maanaam lëndëm gi dugg mooy dëppoo ak ceeñeer jant bi nga xam ne sona léegi ceeñeer ya jeex na tàkk daa weexoon mujj mu mboq léegi lëndëm na maanaam ceeñeer yi jeex na boobu la ko ñëwoon ca bis mu njëkk ne ko jógal mu jiite ko ñeenti rakk muy gee kon muxtaaram gee day dugg ànd ak daruuru yu timis waxtu boroom ngànt day dugg wu timis ànd ak waxtu wiñ taamu ci gee di dem gee ci bis mu ñaareel bi nee na ba muy ñëw fekk na guddi gi xaaj wala muy bëgg a xaaj foofa la muxtaar ma yem fa mu ko jullee woon ci bis bu ñaareel bi fa la yem moom itam bu muxtaaram jeexee waxtu wiñ taamu waxtu boroom ngànt day dugg kon gis nga gee kon mën naa guddee gi sax nag moom lañ ci taamu danaa ci ñëw ci kanam waaye bu muxtaar ma jeexee daal daruuru yoom muy waxtu borom ngànt day dugg ànd ak daruuru yu timis na daruuru yu defoon bu tàkkusaan ba muxtaaram tàkkusaan jeexee daruuru yoom dugg dafa ànd ak daruuru yu tusbaar di dem bañ jeexandoo naka noonu bu daruuru yu gee duggee gannaaw bu muxtaaram jeexee moom gee day ànd ak daruuru yu bu timis ñu ànd yi dem ba kero fajar di xar ñoom nag fajar liñ bëgg ci seen waxtu mu yem mooy bu fajar bay naxe xaree fajar bi naxee bu xaree bokkut ak fajar bu dëggu bi nga xam ne ci la julli suba di jot ci la ko ñëwaleen jiite ko ñaari rakka muy suba su njëkk sa waxtu yu daruuru yu timis ak gee di jeexe seen ñaari waxtu yëpp jeex tàkk nga xam ne ku ko julleet da nga koo fay mooy waxtu wa ñuy wax fajar bay naxe al fajrul kadib foofee la ñaari waxtu yi timis ak gee jeexe buñ ko tegee tuuti suba daal di dugg muy alfajru as-sadiq maa ngi naan timis waaye suba laa bëgg a wax moom itam bu muxtaaram duggee muxtaaram mooy ma nga tàmbalee fañ ko julli woon ci bis bu njëkk ba bu fajar bu dëggu bi xaree bu fekkee ba kere muy leer
ba jëmm joo seen xàmmee ko foofu la muxtaaram yam daruri yoom topp ca daruri yoom ma nga dem ba jant bi fekk loo seen jant bi lu mu tuut tuut rek daruri yi suba jeex na daruri yoom mooy waxtu ku am ngànt ci doon nelaw wala mu am beneen ngànt bu sharia nangu subaam bu fekkente ne bi mu koy julli fekk na leer na naññ ba jant bi waaj a fenk waxtu woowu fayu ko da koo jooxe ndax da koo julli ca waxtu ku am ngànt bu fekkee amoon na ngànt te bokk na ci ngànt yi nelaw bokk na ci ngànt yi nelaw mu am nag tuuti leeral yu ñu ci bëgg a def yooyu boroom xam-xam yi guddal nañ ci lool waaye danañ ci tënk rek aslëf waxoon naa ne sawaal gee lañ ca doon leeral mooy yooyu ñu ci wax ci wuuteeg sawaal yi ci diirub at mi muy wuute gi muy bi jant bi di jaar ci digg xàll wi ak bu jant bi dee wetu bu ëppee ndeyjoor dana am tuuti sawaal ca càmmoñ ba bu ëppee càmmoñ dana am sawaal ca ndeyjoor ba dana am ker jëmm ji dana am ker waaye bu fekkee fajar gi it ba tey dañuy dellu ci ilmul falak ndax julli yooyu waxtu yi nin koy takke bu dee bëccëg ci keruk jant bi la ñuy sukkandiku waaye bu dee guddi fajar ak yooyu yëpp ci biddiw yi lañ koy xamee weer yooyu nga xam ne mooy weeri biir yi yooyu ma doon wax léegi nga xam ne bis bu njëkkam mooy tolloog bisub fukkeel beeg ñeent ci weeru tubaab la 14 toujours mooy nekk la premier ci weeru biir wi weer yooyu dañoo séddale bisi at mi ci ñaar fukki biddiw ak juróom-ñett bu ci nekk am ci fukki fan ak ñett ba mu des benn rek maanaam fukki fan ak ñett mu des benn ñu jox ko benn ci biddiw yooyu benn kon moo ci am fukki fan ak ñeent ñu ne jant bi jamono ju ne am na bu muy nekk ci jamono yooyu biddiw bu muy tollool maanaam am mansila bu muy tollool diiru muy nekk ci mansila boobu ca lay xëyee waaye ca lay fanaan si waat manaasil yooyu ñaar fukk la ak juróom-ñett bëccëg bi bu ci nekk dana fekk gannaaw ca lay xëyee ca lay fanaan si waat kon jant bi dana jéggi ñaar fukk yi ak juróom-ñaar yi ci des daal di fanaan si waat ci bi mu xëyee woon dana jéggi 27 yi ci des yëpp fanaan si waat ci bi mu xëyee woon noonu lay def ba am ca fukki fan ak ñett daal di koy weesu jàll ca ba ca topp am ca fukk ak ñett weesu ko dem ca ba ca topp ba kere muy mat noonu la wërug at mi doxee ci manaasil yi ñu ne xaruk fajar ma nga tolloo bi mu xëyee bu yeggee ci ñaar fukkeel ba ci la fajar di fekk ci la fajar di xar loolu nag bi ñu séddalee limu manaasil yi ci 24 heures yi bu ci nekk am na ci juróom fukki minutes ak benn mu des ay seconde 51 minutes mu tegal ay seconde kon daa di ngay mën a xam maanaam fajar yii nu nekk boo xasee xam mansila bi ñu toll boo ko xamee da nga daal di xam fajar gii di ñëw kañ lay fekk ala wa ci taqriban da nga ko xam boo seetee manaasil yi muy jéggi yépp bu ci nekk nga jëlal ko 51 minutes yu tegal defe naa ñaar fukki seconde ak ñeent 24 secondes defe naa su ma juumut en tout cas minutes yi 51 la secondes yi teg na tuuti defe naa 24 wala lu ko soriwut lay doon loolu boo ko joxee bu nekk da nga daal di xam exactement ban heure la fajar bii nu jëm di xar bu ko defee nga xam nag noo koy arrondir noo cay dollee la nga cay dolli wala bu dee jamono yu ñu war a wàññi nga wàññi ndax sëb liggéey mën a gën a jege la ngay wut ndax da ngay diir rek
yëfi lu ñuy dir la rek lu ñu noonu ko jaabir jàngale ndax nee naa yonente bi yorutoon montar yorutoon benn takkukaay nii rek lañ ko jàngale bis bu njëkk ba muy ñëw fii la kër gi toll woon bu ñaareel bi fii la kër gi toll woon bu ñetteel bi nii la jant bi fi toll woon noonu rek la ko hadis bi jàngalee ba léegi nag fañ sukkandiku woon bay xam fa mu ñëwoon bis bu ñaareel ba léegi mandarga mi mën na fee nekk muy jant bañ doon xool kon borom xam-xam yi macha allahu yàlla na nu leen yàlla fayal li nu gën a ñorle ci jaamu yàlla yi muy julli te ñu war koo def ci waxtu wi yàlla bëgg ñoom ñoo nuy gindi ñoom ñoo nuy won yoon wa nga xam ne ci lan war a jaar ba ku julli lu jiitu wala nga julli nga dugg ci motaar mi lu bari sa jaan dana wàcc doo ci am benn bàkkaar ndax gannaaw boo defee la nga am lépp ci ay pexe ak ci coona ba noppi boo moyee doo am benn ndante yàlla ndax nee nañ ki nga xam ne dafa jéem ba noppi am dëgg dana am yoolub jéem ak yoolub am dëgg waaye ki jéem ba noppi amul dëgg dana am yoolub ku jéem ki dul am dara mooy ki jéemul dara kon jant ba fa mu ne kenn demu fa waaye sañ nanoo jël nag ker gii nga xam ne jege nañu te mën nañ koo jëfandikoo di ci xayma ak di ci natt sunu jamono te yooyu buñ ci duggoon alxuraan jëfandikoo na ko ay yoon jant bi bëccëg ak biddiw yi guddi naka jekk nit doomu aadama yi ñu fi jiitu yooyu lañ amoon ci ay nattukaay ci ay xaymawukaay te ba léegi macha allah mën nañ ko jëfandikoo noona gën naa yomb ndax am nañ yeneen jumtukaay yeneen mbir yu mën a tax ya ñuy xool ñu mën koo gën a mën a yemale. kon sawaale ngi noonu loolu la laaj ci njàngat noonu la ci borom xam-xam yi dugge ak xadiisu jaabir boobee ba génn ci lool yi lu am solo lool yi waaye bu dee fajarit noonu lañ ci dugge ci xayma fi jant bi di jaar ak màndarga yañ fa teg ñu di biddiw seenub lim ak bu ñu séddoo wër bi gën a gàtt jant bi def nga xam ne guddeeg bëccëg la koy matal buñ ko séddalee ku ci nekk looy am ñu daal di xam waxtu wu nekk ci ban la war a toll mu des nag julli yi sëñ Alaaji julli yi tusbaar gi nga xam dañ koy julli bëccëg léegi mu mën a tàng lool yonent bi daana serlu waxtu tusbaar daana jot ba noppi mu toog ab diir kuy nodd mu ne la xaaral loolu yonent bi daana ko def salawaatullahi wa salaamu alayhi ca ñàkk ga ñàkkoon ay moyens ñoom seetlu googu nag lu ñuy jàngale la rek ndax daa bokk ci li sharia jaar waaye sunu julleekaay léegi nga xam ne day am ay uppukaay day féex dañ koy waajal ba mu jekk kon seetlu amatu ci wenn yoon dañ koy jàngale rek waaye seetlu léegi jàpp ma ne sañees na ko ndax ñoom ci ndaan dafay fay lañ doon julli ci ab désert lañ dëkkoon fu tàng lañ doon évoluer fi lañ doon dund ñun nag macha allah loolu yàlla teggil nañu ko suñ julleekaay yi day am ay uppukaay yu sedd kenn du fa jàmbatu tàngoor kon seetlu gi lu ñuy jàngale la waaye bu mu tax kenn julli war a jot mu ne naa seetlu déedéet xanaa nga nekk ci barab yu mel noona rek seetlu googu nag wuute nañu ci boroom xam-xam yi joxe nañ ci ay diggante yu wuute ba dama ci fiqhu sunna Sayyid Saabix nee na ixtalafa al ulamaau fi gaayati al ibraadi fa qiila xatta yasira zillu ziraan baada zilli sawaali wa qiila rubu al qaama wa qiila thuluthuha wa qiila nisfuha
wa qila xayru dalik waaye da koo tëje ne wa ala kulli xaalin laa yajuusu xurujul waqti al ixtiyaari yi loolu la Seydou Sabi wax nee na boroom xam-xam yi wuute nañ ci dayob seerlu googu ñuy def ci julli tusbaar nga xam ne digg bëccëg lay doon bu dee ci ñoo xam ne sax sañ nañ koo def muy nekk nañ ko defee ca àll ba nee nañ sañees naa seerlu maanaam ba jëmm ji amuk keram maanaam lu mel ni ba waxtu tàkkusaan jot buñ sukkandikoo ca waxtu yee hadisu Jaabir waaye am nañu ne déedéet loolu ëpp na nañu seetlu rek luy tolloog xasab na kër gi dox rek gannaaw bu tisbaar jotee nañ bàyyi ba mu dolli ca luy tolloog xasab gannaaw bu kerug digg bëccëg gi jàllee am nañu ne mën nañoo dem sax ba bu ñu defee taxawaayu nit ñeenti xaaj benn bi jàll am nañu ne mën nañoo dem ba buñ ko defee ñetti xaaj benn bi jàll rubu ak sulus am nañu ne sax mën nañoo nekk ba genn wàll gi yépp jàll waaye li ñu wuutewut mooy ku nekk foo xam ne tàng na lool ba boo doon julli teewlu dana la të man ngaa seetlu ba tàngoor wi gën a woyof loolu kenn wuutewu ci loolu ñëpp ànd nañ ci borom xam-xam yépp ànd nañ ci dayob seetlu ba fa mu yem nag lanu wuute ñii ne xatta yasira zillu ziraan ba'da zilli zawali ñii ne xatta yasira zillu rubu al xaama ñii ne sulusuha ñii ne nisfuha waaye nee nañ daal lu mën di xew seetlu ba muxtaar mi jeex moom kenn sañu ko mayuñu ko kenn booy seetlu it ci biir muxtaar mi ngay tibb tuuti la ngay tibb ñii ne nii lay tollool ñii ne mën ngaa yokk ñii ne yokkal waaye kenn wuutewul ci ne boo génnee muxtaar mi te amoo benn ngànt bu dul seetlu yaa ngay bàkkaaru ndax seetlu àggul foofu seetlu àggul foofu kon seetlu muy mbir moo xam ne mbir la mu am solo ndax day dal nit am na sax ñoo xam ne waxuma la seetlu waaye dañuy dem sax bay reesal maanaam reesal mooy ku lekk ba noppi bu ñu añee ba noppi tisbaar joo dañ naan nañ xaar ba añ bi rës waaye loolu xaj na ñoom ñoo koy def waaye seetlu daal moom jamono yonent bi daanañ ko def jamono jo nag climat ba wuute na ak sun climat matukaay ya ëppante na lool ak sunuy matukaay julleekaay ya bokkut ak sunuy julleekaay kon ñoom nan ko sañe woon wóoruma ndax ñun sañe nan ko noonu wala déet loolu wóoruma ña ko sañit nag am na fu sañ-sañ ba yem waaye seerloo ngirub reggaay moom jàpp ma ne loolu war na kenn donte am na ñu koy def am na ñoo xam ne bu nu añee bu nu añagut bu fekkee julli wu ñu doog añ seenu julli kero dana yeex waaw te loolu yaakaar naa ne lu julli ëpp na lool julli ëpp na lool bu dee ca àll ba nga xam ne ak ñoom fii lii wàccoon hadis bi fa mu wàccoon nga xam ne ay xeer la bu digg bëccëgee ay jamono day dégg ngeen jamonoy aji léeg-léeg na tàngoor way tollu Makka xam nga ne bu àggee ci benn jamono benn degere bi digg bëccëg boole ci ba noppi fi nga nekk dara warul lu dul ay xaymaaki yu mel noonu loolu teewlu dana xaw a jafe foofa ku fa seerlu ba tàngoor wi xaw a wàcc tuuti boobaa diine maye na loolu waaye seerlu googu it dafa mel ni noonu ñu ko waxee ci tusbaar dafa mel ni ci tusbaar rekk lay yem ndax bu fekkee ñi la may ngay seerlu ba muxtaar ma sori bu fekkee noppi nga du tax nga mën a julli tàkkusaan te waxtu woo jotagut xanaa nga bëgg koo boole bu fekkee bëgg nga koo boole jiital bu boobaa da nga ko mën a julli ci waxtu woowu loolu moo tax tàkkusaan boroom xam-xam yi
wutal ko juróomi waxtu tàkkusaan dañ koo séddale juróomi xaaj nee nañ am na waxtu fadila am na waxtu ixtiyaar am na waxtu jawaaz bila karaha am na waxtu jawaaz maa karaha am na waxtu uzru loolu teg gi ci wolof du ko jar ndax du da koy gën a lëndëmal waaye dañ ko def daal ay xaaj waxtu wa gën ak waxtu wa ca topp ak waxtu wa ca toppaat te am tuuti cibeel ak waxtu wa ca toppaat te cibeel gi gën a diis ak waxtu wa ca toppaat ngir borom ngànt li tax ñu séddale ko noonu mooy tusubaar gi ko jiitu ba noppi ñu am luñ ci maye gannaaw bu waxtu wa jotee te tusubaar ak tàkkusaan seeni waxtu duggante loolu moo tax lañ maye fee ñu maye ko fii waaye na fekk rek mu nekk ngànt ca ka am ngàntul tàngooru bari wala ngàntul mel noonu waaye bu fekkee yeneen la yooyu sañu ñoo wax ne nit ki sañ na caa yeexe julli tàkkusaan moomu mën naa xaw a guddi boo duggee ci juróomi waxtu yooyu ndax dana dem ba bu dee ca fa muxtaar ma yem mooy faaw jëmm ju nekk dana am kerem ñaari yoon te muxtaar moomu mooy waxtu wi ñu taamu waaye du tax waxtu tàkkusaan jeex ndax bu muxtaar jeexe daruur yi moo coy topp te daruur yi ji day dem ba jant bi gel ba tàngoor wi ba naaj bi sedd am na sax Seydou Xut ma ngay nettali ma ngay wax ca fiqhu sunna ba muy leeral ci waxtu yooyu nee na waxtu salaatil asri yadxulu bi sayrurati zilli shay'i mithlahu baada fay zawali mu tekke ne wayam taddu ila ghurubi shamsi gis nga kooku ñenn ñi ne sax ñenn ñi wut sax diggante buñ sib ku fi julli ña ko sibit dañoo naafila la waaye moom daa mel ni dafa xëttale daruri yu tàkkusaan ak muxtaarum timis buñ sukkandikoo ci li mu wax yadxulu nee na waxtu tàkkusaan yadxulu bi sayrurati zilli shay mithlahu baada fay sawaali wa yamtaddu ila xurubi shams kon moom buñ sukkandikoo ci moom bu jant bi xasee jàngar bi ko ba keroog fajar di xar ñeenti julli fi am yépp seen waxtu daa duggaate buñ sukkandikoo ci waxam ji te loolu la ko dugal mooy lañu def tàkkusaan muy waxtoom muy juróomi xaaj yoo xam ne yii waxtu jàppandal la waxtu yombal la yi ci des nag waxtu farataal la yooyu yu am solo la yoo xam ne lépp ak jàppande la ci jullit bi gannaaw buñ ko wutalee muxtaar ñëw toppal ko ca daruri yi bu ñu tawee ko ba nga xam ne macha allah koo xam ne amoo dara ci càggante waxtu bu nekk da nga mën a fexe ba julli ko ca waxtoom da nga ko mën a jooxe te doo ko fay doo ko julli ci fay ndare lu néew yenn ngant yi waaye waxtu yëpp da nga fexe ba di ko julli ci ak jooxe kon yow mi nga xam ne fu julli jotee nga tëb bala nga am jàmm julli ko jàppal ne looloo gën waaye yenn ngant yi ku ko dajale am nga gi jàppandal dugg ca muxtaar ma aslëf te du tax nga am bàkkaar am nga jàppandal dugg ca muxtaar ma aslëf te du tax nga bàkkaaru léegi-léegi sax da nga am ngànt loo xam muxtaar ma dana jeex ba daruri bu dugg nga doog caa julli te du tax ba tey nga am bàkkaar ndax loolu la daruri yu di jëriñ waxtu boroom ngànt loolu lay jëriñ ngir ñi nga xam ne dañoo am ngànt ci waxtu wi ñu taamu xadiisa ngi bu Bayhaqi nettali na ko ba tey muy firndeel gudd gu tàkkusaan gudd na ko tàkkusaan nag bu guddee ba tey subaar a gudd ndax ñoom seeni waxtu daa duggante ba muxtaarum kii jeexee la
muxtaarum kee la daruuru yom dugg ànd ak muxtaarum ki ci des ba daruuru yom jeexee dafa ànd ak ba muxtaar ma jeexee daa ànd ak daruuram daa ànd ak ñaari daruur dañoo ànd dem ba jant yi bëgg a so ñenn ñi ne dem ba jant so bokk na ci ñoom Seydou Saabix mais wax fee léegi ndax nee na waxtu tàkkusaan dem na wayam taddu la wax ilaa xurubi samsi sëñ Alaaji ci xarala gi sëriñ Mbàkke Mouhamad dem ci waxukaay gi sëñ Alaaji kon waxtu yu ñu war a may mbokk yi ñu dugg jot na ku bëgg a dugg mën ngaa ñëw 88 628 13 37 88 628 13 37 seen rajo jant bi lëkkaloog ceeñeeram ca Ndakaaru seen émission al ilm wal amal ñu ngi woon ci waxtu julli yi jaaroon nañu ci ajjuma jee ca gannaaw waaye doonu ci ñëwaatoon bëgg koo tënk bëgg caa dolli it ay leeral bokk na ci leeral yi luy biral ne rek lislaam diine la ju joo xam ne li lépp lum santaane rek jafe nga yiteelu ko ca la ko ci yiteel mooy pas-pas ba ci nit ka dugge pas-pas pas-pas ba mu ca dugge moo ko ci yiteel waaye léegi dana ko yombalal ba daanaka dana xam ne di lislaam du diine ju du taral waaye nag bëgg na it kuy farlu nag lii lépp ñu wax terewut muxtaar mu jot waxtu julli bu jot nee nañ ka njëkk a julli moo ëpp yool ka ca topp ca ba ka mujjee julli ca waxtu wa ñi julli ci waxtu wi it ñoo ëpp yool ña julli ba waxtu wa jeexee te amuñu ngànt waaye bu fekkee sax da nga am ngànt lu sariya nangu julli gi joxe ko ak fay ko ñooy yem ci yow bu fekkee am nga ngànt lu sariya nangu sariya kay lim nanguwut mooy nekk sa yittee bopp ba noppi di yeexe waxtu di yeexe santaane sunu borom yàlla jëlalu waase kamalu xadiisub imaam Bayhaqi bi ma doon wax nga xam ne day feddali loolu Seydou Saabix waxoon ci tàkkusaan dem na ba timis xadiis baa ngi nii man salla min al asri rakaatan qabla an taxruba shams thumma salla ma tabaqa ba'da ghurubi shamsi lam yafuthu al asr lu am solo man salla min al asri rakaatan qabla an taxruba shams thumma salla ma tabaqa ba'da ghurubi shamsi lam yafuthu al asr hadis boobu nee na ku julli benn rakk képp ku sa benn rakkay tàkkusaan dugg ci waxtu wi yaa ca des nga julli leen ci waxtu timis tàkkusaanu bis boobu faatu la maanaam fa yow ko da nga koo joxe nga xam ne kon Seydou Saabix nee woon na timis ma nga dem ba jant so fekkoon na imaam bi yàgg lool jiitu ko ci jamono waxoon ne ku sa benn rakk dugg ci waxtu tàkkusaan ñaar yi dugg ci waxtu timis tàkkusaan bis boobu rawu la da nga koo joxe waaye fayoo ko Abu Hurayrat moom itam ci liy firndeel ne tàkkusaan ak timis jege nañ lool daanaka manes na ne duggante nañ waaye nag na fekk yeexe ga am foo ko teg waxuñu la ngay nelaw bis bu set ba timis jot nga yow jul tàkkusaan doogu jël timis waxuñu la nga toog di attaaya wala ngay seetaan télé wala ngay def yeneen yoo xam ne yitteelul sariya na nekk ngàntulu sariya nangu Abu Hurayra nee na man adraka rak'atan min al asri qabla an taxruba shams faqad adraka al asra ñetti wax yi ñaari yi imam Bayhaqi ak Abu Hurayra ñoo bokk wax ku sa benn rakk dugg ci waxtu tàkkusaan wi ñaari rakk yi ci def dugg ci waxtu timis tàkkusaanu bis boobu fayoo ko waaye da nga koo joxe ñoom ñëpp maase nañ wax loolu kon am na waxtu wu ñu taamu waaye yeexe gi it am na ci yeexe goo xam ne dañ koo sib loolu moo tax ba tey ci téere boobu muy fiqhu sunna da nga ca gis ne
waxtu wu ñu taamu waxtu ngëneel wi ak waxtu wa ñu taamu ma nga dem ba jant ba gelee loola ña ngi ko tënke ca hadiisu Jaabir ibn Abdullah bee nga xam ne moom daa waxoon ne fa mu jullee woon tàkkusaan bu mujj ba fa la waxoon ñu yemale fa muxtaar ma daruruy bu dugg ba jant gel nga xam ne jant gel bokkut ak jant so jant gel mooy naaj wi weexaay yooyu wàññiku na man ngaa xool jant ba te say gëddu jooy diggante boobu ak so des na fa ay minutes yu xaw a bari dana fa des ab diggante bu xaw a bari waaye ci ak jàpp ndal li nga xam ne mayees na ko waaye sib nañ nga aadawoo ko sañoo koo aadawoo man na lay dal léegi-léegi ci bisi ngànt yi tàkkusaan mën naa guddi lool te du tere boroom tàkkusaanam dugg ci tàkkusaan yi nga xam ne dañ koo joxe waaye fayu ko waaye yeexe gu ëpp gi nag ci lu dul ngànt lu sori a nangu dañ koo bañ wa amma taaxiru salaati ila ma ba'da al isfirar fa huwa wa in kaana jaisan ila annahu makruhun ida kaana li xayri udrin gis nga boobu hadis la bu ñu jëlee ci hadisu Abdullah ibn Umar ak hadis Jaabir ibn Abdullah ñaar ñooñu nga xam ne kii ab hadisam ma ngi ko génne ca jiite gu Seydina Jibril doon jiite Seydina Muhammad waaye ki ci des ma nga génne ab hadisam te njàngalam yonent bi ndax doon wax ne yonent bi neen tàkkusaan mi ngi tàmbalee bu melee nii ba kere muy mel nii waaw. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. siyaare naa. ok ñu ngi lay delloo siyaar bi. ñu ngi rafetlu waxtaan bi baax a baax. alhamdulilah. waaw farata yi laa bëggoon a xam faratay julli. faratay julli. waaw incha allah. maa ngi déglu. waaw bisimilah. mu ne mi ngi déglu. tubaarkalla suñu àllaaji kooku nee na faratay julli la bëgg ko fàttali. boo demee ci 88 628 13 37 88 628 13 37 pour ma tënkal ko rek boo demee ci Jawharun Nafiis Sëñ Tuubaa ma nga fa faslun fi faraa'idi salaati nee na addu faraa'idi salaati yu'rafu lakinnama suyuuqu fiiha ixtalafu nee na faratay julli lu leer naññi la waaye day sëriñ si wóote nañ ci de wa baaduhum dakara 15 faridatan wal baadu 16 nee na am nañu ko def fukk ak juróom waaye am nañu ko def fukk ak juróom benn Sëñ Tuubaa wax de ca Jawharun Nafiis nee na lakinnama dakara al axdariyu aati bihi li yaxfada sabiyu nee na wóote nañ ci waaye man maa ngi indi li imaam Axdari yu indi Abdurahmaan al Axdari ca muxtasaram ba awaluha niyatuna al muayyana summata takbiratuhu al mubayyana nee na ba ca njëkk mooy yéene ba ca topp mooy kàbbarum armal wa misluha fatihatun summa al qiyaam li ajli haatayni kama nassa al imaam ba ca topp mooy fatiha jàng gi fatiha waaye taxaw ga ngay taxaw di ko jàng taxaw gi ngir jàng ko ak taxaw gi ngir kàbbar gi moo tax mu ne li ajli haatayni wa misluha fatihatun summa alqiyaam li ajli haatayni li ajli takbir wa li ajli qiraat alfatiha ma ngay wéy nee na waadut rukuan summa rafan minhu wasjud ala aljabhati warfa minhu ba ca topp mooy rukon bi ak siggi ga ngay siggi jóge ca rukon ba ak sujjuut bi waaye ak siggi ga ngay siggi jóge ca sujjuut ba ma ngay wéy nee na waudda minha al i'tidaalu wa kada addu tumaninatu anhum uxida nee na booy lim faratay boole ci li ñuy wax i'tidaal waaye na nga ko boole tumanina sëñ Alaaji i'tidaal ak tumanina ci julli faaw ñu taxaw ci tuuti ndax ku yàkkamti ñaare du def ci ñaar yooyu dara ku yàkkamti du i'tidaal ku yàkkamti du def tumaanina gis nga
kuy julli yàkkamti ñaare faw ak julleem rakka bu nekk dana manqué ñaari farata kon kuy julli di yàkkamti saa su noppee man nga ko ni julli waatal na yonent bi defoo nag waa jooje ñu ngi koy nettali nee nañ benn bis benn waaye dafa ñëw fekk saxaaba yi ci jàkka ji yonent bi toog mu ñëw daal di julli yonent bi ne ko julli waatal jullee goo mu daal di julliwaat mu nopp mu ne ko julliwaatal jullee goo mu julliwaat ba mu ko ne julli ba léegi jullee goo mu ne ko man kat nii laa man kon wan ma nu nuy jullee mu doog koo wax jàngal ko ko wan ko ko waaye kooku lam fa mu doon yàqe julli ga mooy i'tidaal ak tumaanina la ñu bari dul def i'tidaal mooy yemoo tumaanina mooy dégg i'tidaal ak tumaanina kii julli bu fekkente ne boo dee rukkoo boo sëggee ba sëgg ba yegg fa mu war a yegg nga wax lañ war a wax ci sëggaay ba boo dee siggi boo dimul ba ne jonn boo niwul jonn ba yax gu nekk dellu fa mu nekkoon xamal ne defoo i'tidaal waaye gis nga boo demee ba ne jonn ba taxaw jonn ba sa yaram jub ba na nga meloon nga mel na da nga faa war ne dégg ab diir kon i'tidaal ak tumaaniina ñu bari ñuy julli duñ ko def ñu bari buñ jullee ba noppi lu néew rakk bu nekk dana manqué ñaari farata te benn farata képp day yàqu julli kon farata yi sëñ boobu laaj lu jara laaj la macha allah i'tidaal ak tumaaniina i'tidaal mooy yemoo nag boo bëggee di ko def ponk boo jógee bu nekk da nga koy topp ba mu jeex ba fa mu yem bu demee ba jeex nga digale ko ak la ca topp ci ak tekk loolu mooy tumaaniina boo dee rukkoo boo siggee ba ne jonn taxaw bu fekkee ku mën a maanaam ku jub nga maanaam ni nga xam ne ni ngay doxee boo siggee ba yegg foofa da ngaa war ne tegg ab diir léegi nag anam ki nga xam ne buy siggi du dem ba jub day dem ba xaw a taxaw daal di rot ca saasa day rot kooku deful i'tidaal deful tumaaniina naka noonu sujjóotit boo koy def diggante ñaari sujjóot yi bu fekkee doo toog ba yax gu nekk dellu fa mu nekkoon nga ne deggub diir ba tey manqué nga ba tey ñaari farata i'tidaal yemoo woo defoo tumaaniina dem na ba borom xam-xam yi wutal nañu foofu lu nuy jàng ngir ñu mën a assurer ñaari yooyu i'tidaal ak tumaaniina mooy tàqale mouvement yi ci julli xaraka bu ne ak moroom ma ñaare bu demul ba jeex dana am loo bàyyi yooyu lu am solo la te it farata mooy jëf yoo xam ne benn boo ci bàyyi day yàq jaamu yàlla ga lépp farata ci jaamu yàlla am na ci julli am na ci koor am na ci natt asaka am na ci dem màkk am na ci lépp lu ñuy def ci jaamu yàlla am nay farata waaye am na ay sunna waaye am na ay ngëneel yooyu nag yu jar a xàmmee la farata benn boo ci bàyyi day yàq jëf ja lépp ay yàqu da nga koy tàmbaliwaat waaye bu dee sunna ñaar ba ñett mën nañ koo jàng mooy dana am lu ñu la sant nga def ko mu mel ni yàqoo dara loolooy jàng waaye ngëneel moom boo ko bàyyee même isa coobare du yàq ci jaamu yàlla ga dara kon ñett yooyu jar naa xàmmee farata ak sunna ak ngëneel kon loolu mooy i'tidaal ak tumaaniina ma ngay wéy nee na wa udda minha al i'tidaalu wa kada addu tumaniinatu anhum uxida teg na ca ne tartibuna bayna al faraidi salaam tulusuhu min al ila kum yaa xulaam nee na toftale farata yi it ci la waaye asalaamu aleykum ji nga xam ne mooy tëj julli gi it wax ko bañ dégg ko wax ko biiral ko ak ba nga koy wax fekk la nga toog ndax ki nga xam ne daa tàmbali asalaamu aleykum ba mu laataan mu fekk mu tàmbali jóg kooku bàyyi na farata léegi boo yàkkamtee bu fekkee la nga bàyyi ba ngay julli si day lu la ñor lu jàpp sam xel boo ne asalaam bala nga ne kum mën ngaa jógaale déedéet kon bàyyi nga farata ndax boo dee wax asalaamu ba kere nga naan ba baat biy jeex rek ba baat biy daanu dalaa war a fekk ci toogaay
assalaamu aleykum foofu la julli gi jeexe boo jógee lum tuut tuut bu sa wóom jógee sax tàmbali nga jóg kon wàcc nga farata moo tax mu ne julusuhu min al ilaakum yaa xulaam kon julli lépp lu cay dugalu yàkkamte da koy yàq lépp lu ci dugalu yàkkamti da koy yàq wa shartu niyatin ladal a'laami xiraanuha takbiratal ihraami loolu da ko caa yokk nee na sartu bi yéene nag la koy tax a wér mooy nga jokkale ko ak kàbbaru armal ba kàbbaru armal mooy allahu akbar ji nga xam ne moo lay dugal ci julli nga xam ne moom la ñu yëkkatee yoxe yi ba mu tolloog mbagg ya wala nopp ya loolu mooy kàbbaru armal moo lay dugal ci julli gi assalaamu aleykum ju mujj ji ngay biral moo lay génn ci julli gi julli foofu la tàmbalee foofu la yem la jiitu kàbbaru armal yëpp bokku ci julli nañ lu yàgg te nodduñu liqaamuñu gannaaw bi lañ ko doog a tàmbali nañ lu yàgg te tasabuñu assalaamu aleykum ci la julli yem gannaaw bi lañ doog a tàmbali tasab kon yooyu dañ ko cee yokk muy yu am njariñ muy yoo xam ne yonante bi moo ko jàngale waaye doonutoon loo xam ne nekkoon na cosaan ci julli kon ma nga tàmbalee ca kàbbaru armal ba yem ca sëlmalub yeweeku ba kon foofu la mbokk ma mu doon laaj faratay julli foofu la ko sëriñ noonu la ko sëñ bi tënk neen daal borom xam-xam yi wute nañ ci waaye moom la imaam Axdari yi wax tënk ko ca muxtasaram ba nee na loolu la indi fii ngir gone yi man cee yemandi abdul faraidi huna intaha ala maa xat xaka al Axdari abdul faraidi huna intaha ala maa xat xaka al Axdariyul haawil ula way wi daa xaw a fees macha allah surtout satru bu mujj bi kon 88 628 13 37 ñi nga xam ne dañuy latoo seral wala ñi latoo ne waxtu wi gudd na bay xaabaabal bu ñu delloo ci waxi imam Anas nee na dégg naa yonente bi di wax ne nee na julli googu nee na jullig naafeq la mu ne naafeq day toog di xool jant bi nee naay day seral ndax yonente bi daana seral waaye day seral di seral ba jant ba tàmbale lang mu daal di jóg bu jógee këpp-këppal la wax de këpp-këppal mooy jullig naafeq jullig ku yàkkamti këpp-këppal ponk ya du mat këpp-këppal du am i'tidaal du am tumanina maanaam kon këpp-këppal du baax julli googu du baax Anas nee na sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul tilka salaatul munaafiqi yajlisu yarqubu shamsa hatta ida kaanat bayna qarnay shaytaan qaama fa naqaraha arba'an laa yadkuru llaha illa qalilan loolu mooy julli naafeq lépp luñ na dagan na rek da cay sukkandiku ba dugg ca def maanaam topp ca bakkanam ba mu ëpp yemul rek ki julli gaa yi ñaare ñi nga xam ne dañoo nar a topp seen bakkan dañoo def lu leen neex dañ naan dagan na bu dee lu dagal ñu ne dagan na waaye bu dee loo xam ne dañ ko sib ñu ne dañ ko sib donc kat araamut dañ ko sib rek waaw waaye war nañoo xam ne li ñu sib moo lay aar pour doo yegg ci li xaraam li ñu sib moo lay aar ngir nga bañ a yegg ci la xaraam waaye li ñu sopp it dañ ko sopp dong de waaye nag mooy tax nga sawar ci def lu war kon dañ ko sib dong ak dañ ko sopp dong loolu du waxi naafeq rek la waxi naafeq yeñ war a def tañ sopp ko dëgg la dañ koo sopp waaye mooy tax nga sawar ci lu war de waaye li ñu tere ci beelit dañ koo sib de araamaluñu ko waaye mooy tax nga gën a sore lu xaraam kon boobu solo la yooyu am boobu solo la yooyu am waaw sëñ Alaaji allo waaw ku baax waaw kooku de mel na ni sëñ Mbay Jóoba waaw borom antenne bi na nga def Jóob
suñ bi de këppal de yàlla na ci yàlla musal. waaw këppal baaxut. baaxul kay. allahumma amin baaxut de. baaxul yàlla na ci yàlla musal kay. ndaw ko ndaaye noonu la ñuy jullee. li ñuy jullee di baaxul. ñu ngi lay ziar lu bari bari nag. waa kay Diop jazaakumullah. di la ñaanal jàmm ji bari bari. yàlla nañu ko yàlla boole. waaw amiin jërëjëf. tubaarkalla Diop jazaakumullah jërëjëf. kon nag dégg na ma woote waaye wutewul. waaw amul solo de yow kay doog a woote mukk. waaw jërëjëf waay. waa kay Diop jazaakumullah. ajjuma ji weesu rek woo na ma. moom bu déggee lu ñu tegaat sax day woote. macha allah sëñ Mbaye Diop ca marché Daarul Xuddus ñu ngi nuyu mbokkam mi woote foofu sëñ Mourtala Diop moom itam danay faral di woote foofu macha allah waxtu yi daal sëñ Alaaji noonu la demee julli takkusaan googu ma doon waxit julli yëpp am solo yëpp a nekk farata buñ ko xasee wax julli waru ci am sago waaye nag tàkkusaan googi am nag jagle ndax am na lu ñuy wax salaatul wusta wér na ne julli tàkkusaan mooy as salaatul wusta ndax am na fi ñu ko sukkandikoo mooy dafa am xare boo xam ne noonu yi julli ni doon tampalool dañ leen a sonal ba ñu yeex a julli waxtu wam dajeel ba julli ga noppee nag yonente bi mel ni luy xaw a móolu ñooña naan su booxun ma leen fexe nañ bañ yeexe salaatul wusta te julli googu tàkkusaan la woon kon loolu doy nañu sukkandikoo ci ne julli yépp am solo julli waaye da ci am julli yoo xam day yokk himma waaw dafa am julli yoo xam day yokk himma sañ alaaj julli suba ku tàyyeel wala ku farluwut ku pasteefam manqué mënta julli suba ca waxtu wa waaw te suba ak tàkkusaan yi noonu la mel ñaare ñu baree bari ñaari waxtu yi daal ñu bari moom lañ gën a fonk bu fekkee bis bu ñuy liggéey la danañ julli suba doog a xëy ndax dañuy jàpp ne boo julli suba sëg bëccëg mën naa bañ a neex waaye bu timisee it comme que ñu ngi doog a wàcc ah dañ koy waaw julli yooyu daal ñaare boo demee sax ci jàkka yi ñoo ëpp lu ñuy am mbooloo te julli yi nga xam ne lu mel tubaab takkusaan nga xam dana fekk nit ñi ne ci liggéeyukaay yi moo waroon a bari waaye ñu baree bari julli jëralu leen tëj seen place dem ca fa ñuy jullee moo tax fi ne boo demoon marché lu mu xat-xat da ngay romb nit ñi julli ci roq-roqaan yi da ngay gis ku dem ba ci yoon fi ñuy jaar mu di fay julli nit ñi di ko jaar fu ne côté bu ne ndey joor càmmoñ kanam ak gannaaw moom te muy julli te am na jàkka ca biir marché am na jàkka yi ju soriwut bu doxoon tuuti tëj place am ay minute rek dana julli kon yooyu yëpp nag ah yitte la laaj moo tax ma ne am na julli yoo xam ne dana dimbali nit ki pour mu gën a farlu kon julli yi daal mi ngi noonu yi lu bare lañ ci waroon a mën a wax ca waxtu ya waaye dañ koy tënk rek li may tëjee nag mooy gee bëgg nañ nga di ko bañ a teel a julli bu dee koo xam ne nag julli da koo lëjal ñaare bu ñuy nodd rek muy julli ngir génn ci waaye gee mbokk yi bëgg nañ nga di ko yeexe bëgg nañ it boo noppee nga yóbbante gee gi ay naafila doog a safaa wéytar doog a tëdd yooyu julli bu nekk war na ko fonk di xaw a yeexe gee buñ noddee nga toog ab diir boo dee julli ci mbooloo ma nag baax na amatoo pexe waaye bu fekkente ne feneen nga koy defee dee sa kër nga xaw koo guddil tuuti waaye foo ko mën a jullee même boo ko jullee ci jàkka ja naafile yi nga yóbbu ko sa kër bala ngaa tëdd nga toog ba ca kanam nga yóbbante gee gi nga julli woon léegi ca mbooloo ma nga yóbbante ko ay naafile ay nawaafil waaye naafile yeeg yépp na nga tëje ko safa witar doog a tëdd yooyu daal bokk na ci ak farlu te it dana tax naafile yooyu li tax mu am solo day tax nga sawar julli farata xam nga koo xam ne day ne ci ay yitteem ba julli jot rek mu ñëw def ñaari rakk nelaw ba yeewu julli ñaari rakk tëddaat kooku day mel ni julli ga sax nam war a teewloo du teewloo noonu
du teewlu ndax pour nga teewlu pour li nga nekkoon faaw nga génn ci sam xel am xel du génn ci mbir maanaam génnu noseet rek déedéet ni ngay dindee paaka ci mbaram deesu ko génnee am xel ci mbir ab paaka boo ko génne ci mbaram da nga ko naan noseet rek mu daal di génn ba jeex ci seconde yu néew waaye yow mi nekkoon ci seetaan benn film ci télévision bi wala benn programme wala ngay waxtaan am mbir boo bëggee bu julli ga ca sës nga julli ko ci teewlu da ngay fexe ba bu julli ga jubee nga bàyyi yooyee nga nekkoon tàmbali waajal julli gi ci sa xel ndax wax naa ne am xel dee su ko génnee ci am mbir ni ñuy génnee jaasi wala paaka ca mbar ma am xel ndànk lay génn ndànk bu julli gi desee fukki minute wala fukki minute ak juróom nga war a fay télé bi tàmbali waaj boo mën a jàng alxuraan wala nga mën a wird wala nga mën a naafile loolu moo tax rawaatibu salawaat am solo rawaatibu salawaat muy julli yi ñuy lale julli yi juróom dana tax nga tàggat sam xel ci génne ko ca yam nekkoon dugal ko ci julli gii ñëw kon yooyu macha allah yu am solo la yu mat a fonk la te ki nga xam ne day ne ci boppam day ne ci mbiru àdduna bu julli jot mu daal di ñëw daal di bëgg a julli googu di farata te waajalu ko lalu ko ci yenn jaamu yàlla kooko am xelam génnul ci lam jóge kon teewlu ga day manqué te teewlu bokk na ci julli teewlu bokk na ci julli boo demee ci Jawharun Nafis Sëñ Tuubaa nga fay wax lu am solo ci julli ak teewlu ga da caa bokk bu fekkente ne teewlu gi manqué na rek yu baree bari ca julli ga day mel ni julli ga day manqué ak yokk teewlu gi mooy yokk gi waaw bu teewlu gi manqué julli gi du am yokk kon sëñ Alaaji loolu moo xajoon ci waxtu wi macha allahu mu nekkoon seen rajo jant bi ci Touba lëkkaloo ak keñaram ci Ndakaaru seen émission al ilm wal amal sëriñ Mbàkke Mouhamad dem ci microphone bi sëñ Alhaaji ci xarala gi foofu kon la leen tàggoo bu beneen ajjuma ci kattanu suñu borom assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu العلم والعمل جوراني لخير دارين يجلباني